أسير ما لبيه نسير وزن إلاني هناك أسير أسير ما لبيه نسير وزن إلاني هناك أسير مسير حول مسير يسير بي الجسد الذي غادني إلى كريم علي معلوم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيدي والمكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير أجاي على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير المصاري كوني عبد العرش وحده قديما لخير الخلق وهو نسير يجيرني الكافي بي من أزل عدا ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبد خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير سوري وأيامي غدا لي سوائد بكوني عبد الله وهو السيد. ñoo ngi koy nuyu te di ko siyaare bu baax a baax mel na ni xam naa kaddu gi njaboot bi yëpp rek sax lay doon ñu ngi ànd ak daayira Serigne Touba ba faaw noonu boo ko waxee waxtaan waaye it ñu ngi ànd ak daayira Ashabul Janna ndax lépp benn liggéey bi la te bu ma dee jël kaddu yi daanaka ci ñoom ñëpp kon dinaa jël seen kaddu ndax sëriñ bi moo ñu doxalee suñu diggante ak ñoom ci liggéey bi kaddu gi nag du gudd kaddu yi ñëw de siyaare si seen bi rek la ci màggal bi ndax bis bi bisum yeesal la ci am murit bu ci nekk bu bis bi ñëwee war ngaa yeesalaat sa pas-pas yeesalaat sa jaayante ci sëriñ Touba ndax lépp lu ñu am bis bi moo ñu ko may sëriñ bi moo jógoon di wuti boroomam di wuti ay ngëneel ki xéewal ci bis bii sun boroom maye ko lépp ci bis bii mu dégle ni bu bis bi ñëwatee koo xam ne mbégam sa mbég la nanga koy sant yàlla buñ dajee di sant yàlla cant gi ci jiitu mooy yeesalaat sunu jaayante ci sëriñ Touba te nag ku nekk ci ñun kay sa buntu ci sëriñ Touba mooy sa sëriñ Touba ñun nag sëriñ Mahmadan nii mooy suñu buntu ci Seexul Xadiim moom la ñuy xoole sëriñ Seex kon ñoo ngi dellu di ko wax aslamtu nafsi di ko yeesalaat sunu njëbbal di ko jottali njëbbalu mbooloo bi yëpp ak sunu jaayante ñaan mu nangul ñu ko bu baax a baax gannaaw loolu it mbooloo mi nga xam ne ñi nga ànd di liggéey ngir lépp bis bi mu jag muy Ashabul Janna muy Serigne Touba ba faw damay boole genn cant leen ko ñoom ñëpp ndax lépp loo xam ne war na ci taxawaayu bis bi ñu ngi koy dox ba mat sëkk bu màggal gi jàllee nii muy suba di fukki fan ak juróom-ñeent ci safar ci la ñuy tàmbaliwaat seenu liggéey jëmale ko màggalu déwén fépp fuñ ci toll xaadim mii di jëwriñu Ashabul Janna dina ma woo di ma ko wax ñu ci bokk di ci waxtaan ci na say xalaat buñ ko dox noonu lañ ko doxale daaw ba yegg si ci ren ba ñu doxale màggal gi nii ñu ko bëggee macha allah di ñaan suñu borom may ñu àggal li fi des daayira seen Touba faaw sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam mooy seen jëwriñ ak sunu yaay Sadio Fall it noonu suñu jàllee màggal bi ba ci suba ñoom it noonu la ñuy tàmbaliwaat seenu liggéey ngir jëmale màggalu déwén ñooñu taxawaay yi ñu ci def yëpp ren ci màggal gi ci ak yokkute ñoo ngi koy yeesal sëñ bi te di ko leeral bu baax a baax di wax mu ñaanal leen bu baax a baax lépp loo xam ne ñu ngi koy yéene te di ko bëgg ci ay taxawaay ci bis bi
sunu borom dimbali ñu ci bu baax a baax lépp loo xam ne ñu ngi koy bëgg ci ay yeesal ci bis bi. ok jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare. thème bi ñu tim nag ñu ngi ko bindoon waajal ko ci 18 safar bi ndax ñëpp xam nañ ni sëñ bi dafa wax ni bés bi saa bu dikkee nañ ko ci santale yàlla. waaye baatub cant moom lañ bëgg a ñëw décortiquer ko ci ni mu ñëwee ci alquran. sëñ bi ni mu nekkee ki nga xamante ni kuy cant ba at si moom daanaka da ngay dëpp ndax mooy ki dàq cant nan lañ ko war a jàppee ak nañ lañ ko war a fonkee. bu ñu delloo ci alquranul karim dañuy fekk sunu borom subhanahu wa taala di ñu wax ni faskuruni askurkum waskuru li wala takfurun. Yéen sama jaam yi maa ngi leen di bàyyiloo xel ngeen may fàttaliku te di ma sant te bu leen ma weddi. boo leen bàyyee xel aaya bi di ngeen xam ni sunu borom subhanahu wa taala ak sant ñor na ko lool jëme ko ci moom. am faneen bërëb bu muy wax inna allaha la zu fadlin ala nnaasi walakin aksara nnaasi la yaskurun. muy lu yéeme ndax suñu borom dañu yéen sama jaam yi man de mënoon nay taw ma lor leen wala ma indi ngelaw lu bari mu lor leen wala ngeen di ñëw ma indi leen i jafe-jafe wala ngeen di bëgg mbir muy të waaye loolu lépp def mbokk la zu fadlin ala naasi la wax lépp loo leen bëgg jàppal naa leen ko waaye nag yi ñu ëpp ci yéen doo leen sant ndax xaw naa ruslu lool de wax dëgg yàlla. kon bis ni ki tey mu mel ni walakin aksara naasi laa yaskuruun kenn ku nekk war ngaa fexe ba génn sa bopp fexe ba yow nga war a nekk cantaakoon bi. mu mel ni kon bokk na ci cant googu beneen bërëb bu mu waxaat wala yutimma ni'matahu alaykum la'allakum taskuruun. yéen sama jaam yi xéewal yi ma leen di jox de dama leen ko jox waaye jox gi ma leen ko jox maa leen ko jox ngir ngeen sant. mu mel ni kon cant boo xoolee ni ñu ko préciser ni ko suñu borom di ko préciser yéeme na. am faneen bërëb bu muy wax ni loolu ñu mën cee déggee ni képp koo xamante ni tiim nga aw ñam wala nga wut dara lu jàppandi wala nga ba ci sax nga nelaw dallu ba jug yow war ngaa sant suñu borom ndax xéewal gim la defal ndax am na ku nelaw jugaatul am na ku dem dikkaatul képp ku dem dikkaat war ngaa sant suñu borom ndax dafa wax ni fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba waskuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. xéewal yi ma leen di jox de maa ngi leen ci sàkku te di ci ñaan ngeen sant ci sunu borom ci xéewal gii nii muy xéewal gépp goo xamante ni def na ko. mu am beneen bërëb bu mu wax boo xamante ni dafa wax wax ju daw yaram wax ju daw yaram joo xamante ni képp ku koy bàyyi xel war ngaa xam ni sunu borom wala war ngaa xam ni Cheikh Ahmadou Khadim woote gii mu woote ci bis bii ngir ñu santale ko boromam dañoo bëgg a dimbali. ndax dafa wax ni yéen sama jaam yi man de maa leen sàkk ginnaaw bi ma leen sàkkee ma defal leen ngeen di dégg defal leen ay nopp ginnaaw ba ma jox leen ay bët ngeen di gis ginnaaw ba ma jox leen am xel ngeen di xalaat ginnaaw ba ma may leen wér-gi-yaram ngeen am wér-gi-yaram waaye ànd ak lii lépp ma leen defal day da ngeen maa fàtte santoo leen ma. mu mel ni lii boo ko jëloon rek ci benn borom kër gu moom këram joxe dépasse def li mu war a def lépp boo noppee boo ko gënamul dana ca gis boppam waaye gis na suñu borom ak màggam ni mu toll ak ku toll ni suñu borom daan ni wa huwa allazi ansaakum wa jaala lakum as-samaa wal absaara
wal afidata xalilan ma taskurun lii ma leen defal yëpp de yéen sama jaam yi ñu néew a néew a néew ñooy sant ci yéen. mu mel ni kon buñ bàyyee xel waxin wi daw na yaram loolu nag lan la ñuy fàttali ak lan lañ ciy jàngee jàngat bi mooy kenn ku nekk ci jun war nga di sant di dëkkoo sant ndax martabab jaamu yàlla bi gën a kawe mooy cant delloo njukkal reconnaissance être reconnaissance parce que boo xoolee ni mu ko préciser ci aaya yi na ngeen ma sant na ngeen ma jéggalu na ngeen may fàttaliku loolu borom buy wax loolu mat naa bàyyi xel. mu mel ni ginnaaw bi mu waxee lii lépp sax mu ne xaaral kon de comme sama jaam yi laay waxal maa leen bind su ma neexee ñoom ñëpp dafa waxoon ci beneen bërëb daani su ma neexoon de wala sa rabbuka la ja'al naas ummatan waahida su ma neexoon ma def leen ñu nekk kenn waaye du ma ko def du ma def ñu nekk benn xeet ñëpp nekk ay jullit waaye su ma neexoon ma def ko de waaye du ma ko def waaye tamit su ma neexoon ñoom ñëpp maase di ma sant te luñ sant bañ ndax malaaka yi ñoo ëpp nit ñi téeméeri junniy yoon te ñoom dañuy sant ci luñ sant bañ mu ne naa leen digal ñu sant ma ndax buñ ma santee ma dolli leen xéewal moo tax mu ni wax wala si moo tax mu ni la in sakartum la asidannakum wala in kafartumu inna adabi la shadid yéen sama jaam yi maa ngi leen di soññ te di leen bàyyiloo xel ngeen sant ma ndax bis boo leen ma santee dinaa leen dolli waaye nag boo leen weddee njekk mooy li suñ borom def lépp nga noppi daan ni mu mel ni sa jàmbaaru bopp la boobaa dinaa leen buggal wala ya'uuzu billah ci biir loolu ñu doxaat ci biir alxuraan ba mu yàgg mu mel ni suñu borom daf ñoo bëgg a jàjjaat daan ñu waaw moo waxaat leen ngir ngeen sant ma kon ñu bàyyi xel bis bi importance bi mu am jour bi Serigne Touba digle gim ñu digal ñu santale ko yàlla suñu borom loolu dañoo dimbali boppam ndax boo xoolee dafa am beneen yoon bu suñu borom di fàttali daan ni Luqmaan dey bi muy wax ak doom ja daf ko waxoon ni yow sama doom santal yàlla de bis boo ko santee di nga xam ne sa bopp nga sant loolu mooy aaya bi ma njëkkoon wax moo koy firi la in sakartum la azidannakum mu mel ni kon boo defee être reconnaissance sa bopp nga ko defal waaye nag bis boo ko santu dey xamal ni yàlla de ku am koom la waaye nag li gën mooy nga sant ko wa laqad aataynaa luqmaana al-hikma an uskur lillahi wa man yaskur fa innama yaskuru li nafsihi képp ku sant sunu borom sa bopp nga sant mooy boo santee ñu dolli la waaye wa man kafara fa inna allaha ganiyun hamid képp koo xamante ni sunu borom njëkk ji muy joxe weddi nga ko bañ nga ko xamal ni day yow de yàlla sunu borom séq nga kaa ku bari teraanga ak ku bari xéewal loolu dañ ciy jàngatee boo xoolee ci alxuraan benn constat bu ma def ma gis ni baatub sukkuru sant baatub jéggalu baatub fàttaliku li mu ci ñëw yéeme na mu mel ni kon suñu borom bëgg na ku ko bàyyi xel lool bu ñu amee jëmm ju toll ni Cheikh Ahmadul Khadim nag mu wax ñu ni bis bii ma génne woon de di dem Gabon bis bi nga xamante ni mbooleem coona bu ma am ci bis boobu la tàmbali ñu bàyyi xel ni Cheikh Ahmadul Khadim mi woote jour bii nii rawatina ñi nga xamante ni dañoo jóge ci ay yoon yu fasantikoo te ñëw jóge ci région yu wuute ñu bari gis nañ yoon wi mu mel ni yoon wi dafa metti ba da ngay dégg ñenn ñi di wax ni yoon wi dafa metti mu mel ni ndox mi nekk ci biir dëkk bi ba dee ngay dégg ñenn ñi naan ndox mi ni mu mel waaye buñ bàyyee xel ni ki waxoon xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sëhri safar te ba mu koy wax mu bàyyee ko Mbàkke Baari gii bis bi muy wax loolu sëñ bu mag bi xamul fu mu jëm xamul fu muy yendu xamul fu muy fanaan bi mu jugee Mbàkke Baari
dem Jolof bi mu jugee foofu jaar ci tukki bi ba àgg Ndar bañ atte ci moom atte bi ba dugal ko ba mu dem Dakar bañ dugal ko ci gaal gi ba yóbbu ko diggante boobu yépp sëñ bu mag bi xamul fu muy yendu xamul fu muy fanaan waaye biñ defee ay gëstu ñu gis ni bi sëñ bu mag bi nekkee Gabon def na fa juróom-ñaari at ci exil bi waaye boo bàyyee xel juróom-ñaari at yoo xamante ni bis bi nga xamante ni ki woote lii nii ngir ñu santale ko suñu borom ngir kat la in sakartum la asidannakum ngeen am ko ci ndax jaam dafay fàtte ki woote loolu day diiran tukkeem bi yëpp diiran juróom-ñaari at yëpp ci ay coono ak i naqar la ko dund ba boo xoolee mbaar mi nga xamante ni sëñ bu mag bi mu nekkee Gabon fi ñu naan montagne sainte moom moo ko defal boppam ba dina ñëw ci kanam ba waaj a ñëwoon di ko dindi moom moo ko doon defal boppam taw bi lu mu mas a taw ci kawam la ko wàcc lu mu mas a ngelaw ci kawam la ko wàcc bu daan julli daawul am ku ko jottali bu daan bind daawul ku ko wowal bu daan toxal ay bagaasam daawul am ku ko toxal lépp moom moo ko daan defal boppam te ànd ak loolu lépp tubaab bi dañ ko daan menacé di ko wax ni Ahmadul Xadim yow de dégg nañ ni ku mën a tontu nga yow ku mën a tontu nga ndax histoire boobu waa ji indi woon ko tëral ko indi ko wan ko ci ñaar ñooñu tëddoon te ñu noppalu woon ñaari waliw yooyu na ko gis nga ñii sama maam ñoo leen tëral fii nii te ay waliw kaamil lañ li tàmbalee penku ba soowu lépp lañ daan xam ba mu noppee sëñ bi na ko yow de xamal ni doo sama am man tamit duma yow waaye ànd ak loolu lépp sëñ bi teewul li mu réussir lépp mu réussir ko kon dañ ciy xamee ni mettit bi ñuy jàmbat taw bi ni ñuy jàmbat yoon wi ñuy jàmbat képp koo xamante ni dañ nga ci lu mel ni ab zar lu mel ni sar li sëñ borom naan fa may yaamal misqaala zar mooy pepp suuf moom la ñuy wax otom moom la ñuy wax otom lu toll ni otom ku ko daj na nga xam ni doo nga sant yàlla woon nga ahlu badar fekk la fi nga ànd ca xare ba wala suñ bu mag bi ba mu fiy nekk nga ko daan liggéeyal Jurbel comme nag dajoo nañu nawet boo xamante ni taw màggal goo xam daa tombeek nawet taw bi bari yoon yi nduru na lu metti waaye méttiwul loolu ci biir cant gi la bokk waaye bu ko kenn jàmbat loolu ci biir cant gi la bokk ci biir loolu boo xoolee bayit yi nga xamante ni sëñ bu mag bi ñëw na ci ginnaaw bi mu jógee fii ndax xarajtu yow ma sabti saamina asar maa ngi fi jógee 18 safar ngir dem jàngoot ay coona ñëpp xam nañ ni mboolem bis boo dégg ñu koy feetu ci àdduna bis bu neex la bis bañ jëlee indépendance wala bis ba diw juddoo wala bis ba mu amee nangam waaye koo xamante ni day jug ngir dem jàngoo ay coona di sant loolu ci sëñ bu mag bi rek lañ ko mës a dégg koo xamante ni tamit dafa woote bis spécial lu mat ay millions des millions di fi ñëw ngir cant loolu ci sëñ bu mag bi rek lañ ko mës a déggee ba tax loolu moo tax ni mu ni lishat bi sukri ya ghaffaaru yallaahu qahartali rabbi ahda bila shababin yow suñ borom ginnaaw bi ma jànkonteeg caano yi ma jànkonte lépp maa ngi lay seedeel ni maa ngi lay sant bu wér a wér yow mi nga xamante ni yaa ma natal sama noonu yëpp ci loolul benn sabab del waxaat ni zikri wa sukri wa ridwani wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi bu ñu xoolaatee suñ borom suñ bu mag bi dafay wax suñ borom na ko maa ngi lay fàttali ni yow de suñ borom di la fàttali sa jëmm ji di la seedee sama sant di la wax sama ngërëm sama cant sama xol sama yaram lépp maa ngi ko def ngir sa jëmm ki nga xamante ni nag lii lépp dajale na ko ngir di ko santee suñ borom woo ñu ci bis bu mel nii ngir ñu santale ko kon bu kenn jàmbat foofu jàmbat amu fa place amul fa place bu ñu jógee foofu mu mel ni mu mel ni sëñ bu mag bi mu mel ni dafa wax ne xarajtu yow ma sabti kon génn naa ci bisub yow ma sabti saamina asar 18 safar ci yow ma sabti ci bisub samedi mu mel ni jàngoon nag ay coona
mu mel ni dafa aaya bi naan la istakartum la asidannakum suñ borom booy laaj ku ko dégg la buñ ne laajee kan moo dégg aaya boobu ne Sëñ Tuubaa moo ko dégg ndax da ko wax ci ay baytaam waaye ginnaaw bi loolu lépp amee dafa leeralaat bayit di daan ni rabixtu fii tijaarati fii xarbati wa askurul akrama inda turbati ginnaaw de bi ma génnee coono yëpp am ginnaaw bi ma santee nga dolli ma maa ngi séeréel mbooloo mi yëpp ni tukki bi ma doon def commerce bi ma doon def day mooy tukki bi ma doon def jëlee naa fa xéewal joo xamante ni dinaa ko sant sunu borom ci sama suuf si muy Tuubaa dellu waxaan ni rabahiya fi iqdaami xayral wara bada wa fi kulli sahrin saydun ribhi wa fi safar dellu waxaan ni rabahiya fi iqdaami xayral wara bada wa fi kulli sahrin saydu ribhi wa fi safar kon mu mel ni màggalu Tuubaa moom 18 safar maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ mbokk taalibe yëpp wala maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ mboolem ab julit ndax màggalu Tuubaa mooy loo xamante ni ku ci jëf ren daaw mooy gàccaal ren jii nii moo gàccaal daaw fàtte nañ ko ndax ren bu déwénee tamit mooy gàccaal ren mu mel ni ku ci jëf jën ca jëfuk ren ji mooy gàccaal daaw ga ndax loolu sëñ bi moo ko wax moo ni man de damaa jaayanteeg yonente bi jaayanteeg sama borom natt yi année bu ñëw day gën a yokk année par année an par an day gën a yokk waaye bi mu jeexee de année bu jot an par an xéewal yi day gën a dolleeku kon maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññiwaat ci jaayante bi ñuy laaj waroon nañoo toll foo xamante sax kenn du laaj kenn tegam kenn ku nekk mooy xool na xam ni day jëf jot na mu jëfal boppam ndax sëñ bi moo wax ni bis bi bu ñëwee lañ amoon 2024 2025 moo koy raw li ñu amoon 2026 mooy raw 2025 kon loolu bu ci kenn yaafus ndax li suñ borom wax rek masalul lazina yunfiquuna amwaluhum fi sabilillahi kamasali habbatin batat képp koo xamante ni joxe nga ci yoonu yàlla maa ngi la koy misaalee mu mel ni da ngaa ji dugub waaye ginnaaw bi nga ko jigee sabha sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba ginnaaw bi nga ko jiyee jiwu dugub bu nekk dafa sax juróom-ñaari dugub daal ni tegaat ni wallahu yudaa'ifu liman yashaa ginnaaw bi loolu lépp jàllee yàlla moom mooy ful lu ko soob kon bis bi képp koo xamante ni yaa fas nga ci ak koo mën a doon da nga ko réccu ñu tëjee ci mu mel ni sëñ bu mag bi cant yëpp amee lépp am dafa am benn histoire bu amoon ca Gabon sëñ bu mag bi kiñ dafa bëgg a julli daal di defar defaru mbaar moo xam dafa am ñeenti pilier ñeenti ponk bi mu defee loolu am waaju ko gis daat koy booleeg tubaab yi ñu ñëw daat koy dindi fekk li ko jiitu bi mu koy dindi kiñ naan yelli sëy am na ku ñu wax yelli sëy daa bokkoon ci ña affecté foon foofu di liggéeyal tubaab bi waaye waa ji ba mu koy dindi yelli sëy da ci doon xuloo ak moom mu mel ni loolu bi mu ñëwaatee ba Jurbel waaye ba mu ñëwaatee ba nga xamante da doon bind xës gi waaye bay di da ko tëbboon waaye bi mu ñëwaatee ba nga xamante ne jumaa yi Jurbel bi àgg na mu bëgg a séeréel yàlla séeréel mbooloo mi ni lépp lu ma naqari woon donte sax sëñ bu mag bi dara du ko naqari waaye waxin la lépp loo xamante ni nduru woon na lu ma naqari suñu borom saafara na ko daan ni saaxa li xayrillaahu fii ma yomba maa saa xalbiya wa ahla jamba janba mooy lan mooy ñaari sooroor yi ca Jurbel jumaa yi Tuuba ak mbooleem sooroor bu tofaat ci yoon bi dafa wax ni ndax histoire boobu yëlli sëy ñëwaat na di seetiwaat sëñ Tuuba ci Jurbel sëñ bi yabalaat ko ak moom sëñ Mouhamadou Lamine Jabin sëñ Mouhamadou Lamine Diop na ko mu visité jàkka ji ba mu dikkee mu ni ko jàkka ji nu mu def ak sama jàkka ja mu ni ko subhanallah loolu kay ñoom ñaar bokkuñu sax kon mu mel ni booy natt dayop sant ak dayop muñ suñ bu mag bi mooy sommet ba moom mooy raaya ba mooy njobaxtal la kon bis ni ki tey sëñ Mahmadan moom sëriñ Cheikh mi ngi leen di fàttali ni képp koo xamante ni jógeeti yi nga bërëb ak foo mën a dal ak foo mën a ñëw yoon wi lu ci mën a am moo xam dikk la moo xam dem la
moo xam boo dikkee bul jàmbat dara na nga xam ni lépp lu sëñ bi dajoon lu toll ni zar yow dajogoo ko lu toll ni zar yow dajogoo ba tax na kon li ñuy wax loolu tamit ñu fàttali ci bàyyi ci xel ñaari baat yi nii muy la ténacité la persévérance la détermination. sëñ bu mag bi dafa wax ni yéen de maa ngi leen di seedeel ni lii ngeen gis mbooloo mi di kër yi jumaa yi di bari xéewal gi bari lépp maa ngi leen di seedeel ni nabbahtukum maan halakatin bada lii xablu an araridan mu abada. lii ngeen gis de ngeen xam ni coono bu metti laa ko dajee loolu sëñ Mahmadan da leen ciy soññ di leen wax ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen di liggéey ak ñi nga xamante dañoo nekk ci buumu sëy ak borom kër yi ñu rayee sëñ bi ci muñ ndax dafa wax ni lépp loo leen gis ma am ko ginnaaw ndogal bi yàlla ci ay coono laa ko amee. coono yooyu nag moom laa soppee ak cant daal di koy sante sunu borom subhanahu wa taala moo tax la in sakartum la asidannakum mu dellu waxaat ni man de bénéfice naa bu baax a baax waaye li ma waxoon ci la in sakartum la asidannakum nag buñ ne koy laaj kan moo ko dégg neel sëriñ bu mag bi ba léegi li anglais di wax ni no pain no gain mooy ñàkk jariñu bu ñu lay laaj tamit kan moo ko dégg neel sëriñ Touba ndax buñ seetloo dañuy wax ni sa limit is sa sky mooy if you wanna change one thing you have to do act bis boo bëggee sensé de benn mbir rek faaw da ngay def benn acte ñu ni sa limite is sa sky mooy limite bi day mi ngi ci askaay bi kon li ñu ciy xamee mooy nit ñi lu muy sàpp ak lu mën a doon na am li ñuy wax la ténacité na dëgër bopp la détermination persévérance mooy lépp na nekk ci yow nga dëgër ci nga sante nga royee ko sëñ bi ginnaaw bi natt yëpp jàllee ak coono yi nag nga santee ko suñu borom. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nii bu nu melul nii ñun ñi àndoon ak seen maam ak seen baay ñu ñooy am kersa. da ngeen déglu bu baax li baay Papa Dieng wax dadi njabootug sëñ Cheikh gii bu nu melul nii ñoom ñii fekke woon jamonoy sëñ Dan ba pare àndaat ak seen baay fekke leen nii ñoom ñii ñooy am yaraan la ñooy am kersa. ndax ñoom ba nu ànd ak sëñ Dan ñeewuñu woon seen jamonoy sëñ Dan kenn waaye bi sëñ Dan noppee ba boole leen ak sëñ Cheikh bi sëñ Dan noppee rek ba nu ñaanal ko ba noppi am na ku leen woo kilifa gu ñëpp xam ñu leen sëñ Dan da ko rekkoon njaboot gi ak ñëpp ak soxna yi ma bëgg ngeen jébbalu ci man ñoom ñii ñu ne ñoo ket bàyyi ko ngeen dégg loolu mooy ak way loolu la àndal wax léegi te kat sëñ bi daf maa déy léegi li ma ñoom kat ba léegi ñee ngi ci seen métier ñee ngi jàng ba tey ndax moom mi ngi jàng ba tey mënagunu dara waaye bi ma waxee lim bi nu andil sëriñ bi ñun taalibe yi dama gul leen fi de yéen yëgu leen loolu ñoom tuut tànk yi mbakki yi nee na jox nañ ma loo xam bi ma sëñ bi waxee lim bi ñun dama gul leen kon loolu lu muy wax mooy sëriñ bi ngay àndal di dox moom xaaru la da lay soññ di la wax li nga war a def waaye moom mi ngi dox moom yow boo doxee mi ngi dox boo doxul na nga xam ne yow ki nga àndal moom mi ngi dox loolu rek la jërëjëf mag yal na la yàlla def mag yal na nu la yàlla gardeel aaral nu la bu màggal jotatee léegi am nan conférence et c'est tout bu màggal jotatee nu teg sunuy taabal teg sunuy chaise sunu sëriñ soñu ci c'est tout kan dootu nu gondi mu jeex teg waaw affaire bi loolu la waaw jërëjëf Mbacké suñu xol sedd na sëñ Moustapha li ma la bëggoon a wax waaw dégg nga ko kon nee na nu waaj guddi gi bu nu reeree ba noppi danay sangu ba set génnaat màggal guddi gi ba bët set ci xasida yi bu nu demee ba génn bala moo tàmbali sa yóbbu laat dina nu conférence al
ci sëñ Saliou dina doon defaraat conférence bi parce que lii da koo tënk man wóor na ma ni aaya yi mu génne da koo tënk mën na ci wax ba suba waaw kon jërëjëf Mbacke dalalaat nga sunum xel seddalaat nga sunum xol yokk nga sunu yaakaar ci barkeb sëñ Touba sëñ Moussa ñaar rek lan ma ko wax maa ngi koy wax ci turu sama jëwriñ ji sëñ Khadim Diop mii ak jëwriñ yi ko dara sëñ Touba ca fa ana soxna Sadio ma nga ca biir ci la bokk waa nar yi ci lan bokk waa sëñ Touba bokk jëwriñ yi mag yi nga xam ne kenn ku nekk da ngay jëf-jëf ju rëy ñoom sëñ Mahmadan loo ngi nii sëñ Mayti bu mag a ngi ñun ñëpp ci ginnaaw Baye Papa Dieng mii doon doomam yeesalaat sunu njëbbal ni mu nu ko yeesalale waaye ñun ñëpp la gërëm ñun nag sunu gërëm jëriñu la dara ñun noo wut ngërëm ci yow waaye kii ni amal rijaalu lu ma jaalu góor balaa mat góor day wëndeelu moom daa toogagul ndax daa am lu mu ameel àdduna da ko koy jox ba noppi àdduna am lu mu koy yoroon jox ko ba noppi mu doog a toog waaye fii mu la bàyyi yow da ngaa mel ni maam Thierno ak sëñ Touba tubaab bi day xool maam Thierno ba jàgg mu ne ñun dañoo def faux dafa mel ni kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Evera bi ñun du ñu yóbbuwoon du were sëriñ bi del si ne saa baaram maam Thierno ni ko man ne Birahim jàppoon naa ni man su ma fi bàyyi woon du ma man lii nga man yow noonu nga mel ak sama bii yow ñun ñëpp mat doonu sëriñ ndax sa jikko ñun ñëpp mat doonu jëwriñ ndax da ngay dox kenn xamula ci benn caaxaan daara ja Touba taalibe yi wax naa dëgg de barke sëñ Touba yow daara ji Touba taalibe yi te sëñ Touba leen gëm fi ne ñun sëñ Touba leen leen toppee te fii ne li gën a garaw mooy nga am taalibe yu xam dara gaa yi nga gis mën naa jël exemple ci ndar moom kenn mënatu leen a nax ci taalibe foo xam ni sëñ Touba fa la jaar Cheikh Rafal sabbe fa kër Mame Alhaji Malick am fa base Cheikh ne Cheikh Saad bu Cheikhal fa ñu bari sëñ Madiou Kouba Cissé mi Cheikhub Xaadir la woon xaali Mamar Jam mii ma leen wax ak Ousmane si mi ma leen limal léegi ay muqaddam yi maam Tijaani lañ loolu booba sëñ Aman Njaay maa bii Xaadir la woon sëñ Amar Xoy si ndoonoonub Chérif loolu lépp am ndar waaye xam na ne ab sëriñ du la dépassé waaye Cheikh Moustapha noo ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la ak sama kii yàlla sàmmal na ko nag suñu xol set na ci yow di sant waa kër lay Fambaye fa daara yi sëñ ba ne ndax ñoom sëñ bi daal liggéey ba pare bàyyi la ak liggéey bi ñu jàpp ne nanga naa xale laa wala amaguma moyen yi wala jamono dafa metti waaye da nga am aw fit yow fit nag mooy ñime jamono yow ku la fi lekk fekk kër lay Fambaye na nga fa tooge ba mag ña ak ndaw ña ñëpp jox la bopp ñi fi war a fanaane xasida ñu ci bari doon seen sëriñ waaye dañoo bàyyi seen kër sëriñ yi ñëw sa fanaan ak yow loolu yow la loolu jikko la yow la la sëñ Cheikh formé woon fàttewoo ko lam doxoon yàqoo ko léegi sëñ bi dani ma moom de sëñ Maxtaar mu naa mu ni ma na nga xamal mbooloo mépp ni leen Cheikh Moustapha mi maa ngi fedd li cant gu ma ko cant ak ngërëm lu ma ko gërëm ak ñaan gu ma koy ñaanal ak fedd li sama mboolo gu ma ko booloog mbooloom sëñ Cheikh Mbacké mi man de fas yéene naa déwén indi sama ñaari mat laa bàyyi ko ci kër gi bu ma ñëwatee dal di ci dal ku mën nga man it fas yéene naa incha allah bu may ñëw déwén naa fi indi mat laa boo xam fi laa koy bàyyi heure bu ma ñëwatee jël ko ndax kër gi yaatu na li yëpp dal waay la te lépp ñoom kese la suñu dërëm demu ci fu waay neex fii ci kaw terrasse yi nga dal ci fu neex waaye nga tëdd waaye nag nit du tëdd si karo nit du tëdd si basan nit du tëdd si suuf kon maanaam loolu ñuy laaj tamit su ñun lay dellu si waat ñoom tëdduñu si te it yëkkati na 300000 démb barki démb mook Moustapha Mbacké mi ànd mu jënd ay matelas
matelas yi ci la suñu waajur yi tëdd ci la suñu magum taalibe yi tëdd démb Cheikh Moustapha Al Karim moo ko génnee suñu yaay yi toogoon fii yëpp moom lañ leen jox ki yëkkati loolu nag mën na at bu nekk mu génnee ko def ko waaye kon gàccale si ñun moo tax ma bëgg ñu jaayanteeg suñu bopp fas yéene incha allah rabbi lu waaye am mu génnee ko ñu jaayante ko lu ñu am fii dajale ko lu ñu si teg bu ñuy dem bàyyi koog Cheikh Moustapha Al Karim lu mu si fàggu bu déwénee lu ñu am dolli ko si maa ngi ñaan lu waaye mën rek ku mën dërëm xeebuñu ko waaye ku mën ñaari junni maa ngi la koy laaj nga ñëw def ko si liggéey bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah ci kan tàllal leen sëriñ bi nee na yal nañu ko fekkee at yu bari ñu tasa jeeg ngërëmul sëriñ bi da leen wax amiin ne lépp lu ci waay fas te muy lu baax yàlla na nga taseeg loola amiin tàllal leen amiin ya rabbal aalamiin لسير ينتهى إلى الله والمختار وهو منير النبي الهدى تابت لي النفس هنا وأنت بمليك الصلاة جدير فسل خالقي رود العدال معا بما أوب به للبر أنت النسير فسل خالقي تهجيلا أو بي بمنيتي فساك على المولى الكريم يسير عليك صلاة منه جل مسلما مع الآل والأساب نعم بدور ومنه صلاة مع سلام إليك يا هناك الكريم sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf ngeen dellu ci dal yi ba ngoon bu kenn nelaw nag bu ngoonee bu reeree bu ñëpp génn ci baas ñu jàng xasida ba bët set waaw mu ngi noonu bismillah mukarrimin li abdin karimin lil xadim yamiru kitabun majidun min majidin mumajidin li abdin majidin lil kafuri yadiru ala man bi xajja ana أنا منه منسرا صلاة تقي سوء حيث أسير على من بي خجا أنا منه منسرا صلاة تقي سوء حيث أسير على من بي خجا أنا منه منسرا صلاة تقي سوء حيث أسير على من بي خجا أنا منه منزلا صلاة تقي سوء حيث أسير على من بي خجا أنا منه منزلا صلاة تقي سوء حيث أسير على من بي خجا أنا منه